Cardena. Bonjour, monsieur Seka. Bonjour, grand. Hey, tais-toi. Qui est inspecteur nga ko grand? Bonjour, inspecteur. Jeune homme, tu es en retard. Pourquoi? Jeune homme, tu es en retard. Pourquoi? Hey, Amadou, c'est quoi ton problème? On t'a demandé pourquoi tu es en retard. Monsieur Seka, c'est quoi ton problème? On a demandé pourquoi tu es en retard. Hey, noppi, tëjal sa làmmiñ. Ok, c'est l'heure de la descente. Mais les enfants, n'oubliez pas, demain l'inspecteur doit passer pour vous poser quelques questions. Alors venez à l'heure s'il vous plaît. Amadou, ngir yàlla teelal ñëw suba yaa dàkka tardé. yow boo ñëwul sax moo gënal waa école bi. Dernière fois bi fi inspecteur mujjee da nga yàq deru école bi. Allez, vous pouvez rentrer. Hey, tais-toi. 9h moo jot nga naan bonsoir. Va t'asseoir avec ta grosse tête. Non, monsieur Seck, attends. Celui-là, je le reconnais. Si je me rappelle, il était en retard aussi la dernière fois que je suis venu ici. S'il vous plaît, inspecteur. Laisse tomber, continuons. Non, laissez comme ça. Je vais commencer les questions avec lui pour voir. Inspecteur, s'il vous plaît. Pourquoi ne pas commencer avec un autre élève? Non, monsieur Seck, il n'y a pas de souci. Laissez-moi commencer avec lui. J'ai pris ma décision. Jeune homme, je vais te poser la première question. Si tu parviens à trouver, tu retournes t'asseoir. Au cas contraire, je laisse au maître de te donner la punition qu'il faut. Bon, rappelle-moi d'abord ton nom. Je m'appelle Amadou. Ok, Amadou. Si tu as 100 francs entre les mains et que ton maître te donne encore 100 francs, tu auras combien? 100 francs. Jeune homme, calme-toi et respire. Je vais te reposer calmement la question. Tu vas bien écouter. Inspecteur, attends. Amadou ngir yàlla maa la ko ñaan. Je t'en prie. Soo amee 100 francs, man monsieur Seck ma mayaat la beneen 100 francs ñaata ngay am? 100 francs laa lay am. Hey! Oh, mais c'est pas vrai ça. Mais qu'est-ce qui se passe dans ta tête, jeune homme? Mais monsieur Seck, t'es pas pédagogique. Lii du xam-xam, hein? Inspecteur, li ma lay wax xam naa ko de 100 francs laa lay am. Monsieur Seck dafa nay du dee maye. Su récréation jotee su la yónnee jot a caaf sax du la dee may weccet bi. Kii daf dee nay de. Posal beneen question wala nga bàyyi ma lay dem toog sama place. Papa. 8 heures jot na de dama jàngi. Papa du ma lay tardé tey 10 heures lañ lay dugg. waxoo dëgg dama jàngi. man jàng rek laa dee bañ. yàlla na suñu monsieur feebar. yàlla na feebar ndigali tàmm tàngali tàmm ba du dee mën a jàngale si. xaaral sax man xam naa nu ma lay def. Mais où sont les élèves? Man damay bëgg a jommi wala? Attends, je vais voir le directeur. Ça ne peut pas être possible ça. Amadou, loo def fii xanaa gisoo heure bi. Saliou tey du ñu doy jàng de. Monsieur Seck nee na maamam moo dee gaañu. kon jànguñu. déedéet jàng amul ñëpp dee ñibbi kenn nekkul école. alhamdulilah xaaral ma dem eggali sama nelaw yi. tey fii laa dee taxaw élève bu dee ñëw ma ne la monsieur Seck maamam moo dee gaañu tey kenn du jànga. Responsable, pourquoi personne n'est venu faire cours hier? Il n'y avait pas cours, monsieur Seck. Mais bien sûr.
J'étais là toute la journée, mais il n'y avait personne dans la classe. Mais monsieur, Amadou nous avait dit qu'il n'y avait pas cours. Pourquoi? Il a dit que votre grand-mère est décédée, c'est pourquoi. Amadou vous a dit ça. Cette fois, il a dépassé les limites. Il va voir avec qui il a affaire. Bonjour, bonsoir, monsieur Saka. Hé, toi là, attends, tu vas voir. Amadou, loo def fii xanaa gisoo heure. Saliou, tey du ñu doy jàng de. Monsieur Saka nee na maamam moo dee gaañu. kon jànguñu. Déedéet jàng amul. ñëpp dee ñibbi kenn nekkul école. alhamdulilah xaaral ma dem eggali sama nelaw yi. tey fii laa dee taxaw. élève bu dee ñëw ma ne la monsieur Saka maamam moo dee gaañu. tey kenn du jàng. Bonjour, bonsoir, monsieur Saka. Hé, toi là, attends, tu vas voir. Hey, Amadou, taxawal, arrête-toi. naa bañ. Mais, où est-il passé? Kii fu mu jaar? Monsieur Saka maa ngi nii. Eh, taxawal, eh. waaye sama ndey monsieur Saka baal ma. monsieur Saka sama gaañuwul maamam moo dee gaañu ngir yàlla monsieur Saka baal ma. Ah, góor gi xaali. monsieur Saka naka liggéey bi. Waaw, ça va, alhamdulilah. dégg naa ni Amadou diif. mbaa duma nga ko. tëndër pëkët. Mais bien sûr, je lui ai donné une bonne leçon. xawma kan waaye moom dootul créer ay histoire pour bañ a jàng si. baax na. ma ngi ñëw dem. Ok, monsieur Khali. Merci, à bientôt. monsieur Saka. Amadou, des chiens. xew-xew amatina de xale yi seen livre les sketchs de Suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen